Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokk jullit yi di nuyu mbokk taalibe di nuyu ñëpp rek di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Sidi Makhtar Mbacke di ko ñaanal muy yàgg fi di lool te wër di ci teg sëñ Cheikh Jëmb Fall muy yàgg fi loolu te wër kon ñu ngi ziare mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kon xam naa sikkar si ngeen gis nag moom mooy sikar si nga xam ne moom lañ leen jëleloon fii ci Touba Palma de Mallorca ñu dugaloon ko ndax ngir jëm waajal ko premier safar gi kon xam naa bii day doon ci benn ci vidéo yi nga xam ne moom la ñu tàmbalee safar gi kon xam naa rek ñu gën leen a fàttali ne fii ngeen gis nii mooy saal bi nga xam ne fii lañu war a defee màggalu gu ren gi màggal gi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba santaane ñu defal ko ci jàngal ko ci alxuraan def ci ay bernde daa di jaamu ci yàlla sant ci waaw muy bis boo xam ne wax dëgg yàlla képp koo xam ne murit nga képp koo xam ne jullit nga wax dëgg yàlla mbégte la ci yow ndax kon ñu bàyyi leen rek kon xam naa ngeen teewlu si kasi rek bu ko defee ngeen bàyyi ci xel bu baax fii ngeen gis ni saal bii nii fii lañu defee màggaluk daaw gi fii lañu defee màggalu santuk maam jaara gi fii lañu defee kazu rajab gi fii lañ fas yéenee defee màggaluk Tuubaa gu ren gi kon ñu
Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.